kii da nga dem ba sa bàkkaar jaaxal la ngay tuub xasida gu ñuy wax at-tawbatu nasuux al-jaalibatu lil futuux mooy ci gën a gaaw wala taxmiis képp ku tawat di wut saafara matlabu shifaa yi ci gën a gaaw képp koo xam ne da nga bëgg a yéeg jëm ci yàlla faral a jàng Jazbul Quluub te di ko teewlu moo gën ci yow képp koo xam ne da nga bëgg ay may yu jóge ci yàlla di dotti foo toll di jàng Mawaahibu Naafi' ànd ak laab am njab diglu tànku te teewlu ko képp koo xam ne da nga bëgg yàlla fatxa ubbi sa xol defal la ay leer bil jàng fataha fathan lam yuraa qat wa lam yuraa wala ngay jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in nga di ko faral a jàng képp koo xam ne ci ñaan yàlla nga fas yéene jubalal sa mbir di ko tàllal say loxo di ko ñaan lépp loo bëgg na nga di teewal Tuhfatul Mutadarri'ina ak as-Sindiid Sindiid képp ku bëgg mucc na nga koy faral di jàng boole ko sart yooyu ànd ak teggin képp koo xam ne dafa am lu la yitteel nga di ko sàkku moo xam dafa am ñoo koy xëcceel wala yow rek koy wut te mu jafe na nga faral a fonk rabbi bi maa yashrahu al-azhaana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad lajaa képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci sa ay noon na nga fonk waqaani xafiizun qaahirun jalla maani'u képp koo xam ne da nga bëgg yow mal xiyaam tuyaaba ju bari na nga fonk saana ilaahi xasida la boo xam ne sëñ Tuubaa nee na suñu borom defal na ko taxaw na taxawaayu bépp jihaar bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas a jihaar ak ba mu fi jógee ñu ko wuutu jëpp jihaar jiñ mas a jihaar képp koo xam ne da ngaa bëgg a mucc ci safara ak ci musibay àdduna na nga fonk jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in gépp xasida bu mu ci doon am na ay secret yoo xam ne mëneefu koo lim mëneefu koo wàññi waaye ki koy jëfandikoo lépp a ngi aju ci yéeneem ak ci sellu xolam ak laabam ak teewloom